salaamaaleykum wa rahmatulah. waaw Sara Cissé ñu ngi laa nuyu bu baax di la siyaare ji nga Israël ak Palestine maanaam seen xeex bi fu mu nekk nii ñi nga xam ne ñoo gënoon a farale Israël liñ bëgg mooy agreement am waaye agreement bi nag su fekkee gars yi dañ ci dëxëñ loo xam ne dafa féeboo Israël Hamas duñ nangu. xam nga fi ne ñëpp a ngi déglu Hamas ndax soo xoolee démb ndaje mi gars yi doon def France fukki réew ak juróom-ñaar ci réewi tubaab yi bokk nañ wax benn wax bayaan mustarak ñoom ñu ne Israël ak Hamas nañ nangu agreement bi nga xam ne Biden jàngoon na ko àjjuma jële passé nga xam ne tey mooy wan wi wane ne xeex bi dafa war a jeex bu ko defee jàmm am Hamas ñi jàppoon it ñu mën a ñibbi ci seeni mbokk. léegi nag agreement boobu fi ni moom la ñoo xaar Hamas tontu parce que Israël maanaam Amérique dañ jàpp ne comme agreement bi Israël la jógee dootuñ xaar Israël mu nangu li ñoo xaar rek mooy Hamas nangu comme Israël ñoo bind agreement bi kon kenn du leen laaj ndax da ngeen nangu wala du ngeen nangu comme ñoom ñoo ko bind. léegi nag soo xoolee Yahya Sinwar nga xam ne moo jiite ñooy xeex fële ci Hamas Yahya Sinwar yaruddu alal muqtara Biden lan nataxalla an silahina wala nuwaqi ala iqtira'in yatlubu minhu wala yatlubu salik. Yahya Sinwar nee na bépp agreement boo xam ne dafa ñëw di wax ne Hamas na sànni ngànnaayam wala mu bàyyi xeex bi luwa boobu Hamas du ko saay. Hamas agreement bi mooy saay mooy xeex bi day jeex tàkk maanaam waqfan daa'ima xeex bi day jeex tàkk Israël génn Gaza ba set wecc insihaban kaamilan bépp agreement boo xam ne amul ñaari baat yooyu ñoom duñ ko saay maanaam xeex bi day jeex tàkk Israël génn fa ba set wecc agreement boobu daal lañ mën a saay. waaye agreement boo xam ne day wax ne Hamas na tëral ngànnaayam Hamas na génn Gaza dem fu ko neex ci adduna bi ñoom loolu duñ ko saay. nekk nii nag ñu ngi xaar Hamas tontu xëy na fii ba dimanche samedi wala dimanche ndax Gantz déet bi mu joxoon Benjamin Netanyahu ne ko daf ko waxoon ne ko fii ba ondu eeg soo ceeñul xeex bi ni mooy demee nii parewu la pour ñi Hamas jàpp delsi moom day génn ci government bi te moom bu génnee ci government bi loolu dana indil Benjamin Netanyahu beneen problème te déet bi mu joxoon jot na comme tey mooy seebil kon mun naa am tey dana démissionné bu subaa dana wax léegi nag Hamas lu mu gaaw a tontu dana xaar loolu Gantz fan laay mujjee ak Benjamin Netanyahu. te léegi soldaaru Israël yi seen bopp général bi dafa wax ne xeex ak Hezbollah moom jot na mënatul a xaar ñi nga xam ne ñooy xeex ñoom dañuy wax général bi ne nañuy wax ministre of defense ne ko ñu nekk ni amuñu kàttanal xeex ak Hezbollah ndax xeex bi ñu nekk nii daf ñu doy sëkk te dafa tëx kon fu mu nekk nii ñun mënuñoo xeex ak Hezbollah te ñoom ñëpp xam nañ ne kàttan li ci Hezbollah Hamas amuñu comme ñoom dañ jàpp ne Hamas mooy seen noon bi gën a ñàkk solo te noonu boobu moo leen yóbbu laa bi si tey jii la juróom-ñetti weer yi mat sëkk ñu war a duggaat juróom-ñeenteelu weer léegi su agrément xamul xeex bi day continuer. léegi nag Iran Ayatollah Khomeini ñu ngi wax Amérique ne ko na moytu xeex Hezbollah ndax dal ci kaw Hezbollah mu ngi mel ni dal ci kaw Iran. Ayatollah Khomeini wax na Amérique moom moytu dal ci kaw Hezbollah bind na leetar bu leer nañ jëmale ko ci Amérique. Iran li ñu wax mooy ayu taxaruk hujumi didda Hezbollah iddaa fi tansim sa yadxulul mantiqa kullaha fi mahrakatin kabira. Iran nee na bépp cong bu njëkk ci Hezbollah loolu mooy gox bi yëpp ay ànd xeex maanaam kenn du des kenn du toog di seetaan su fekkee dañ dal ci kaw Hezbollah.
wasa takunu Iran juz'an minha maanaam Amérique ak Israël buñ dalee ci kaw Hezbollah Iran day bokk ci xeex léegi nag Iran ak Israël ak Hezbollah buñ nekkee di xeex ak xeex ba la nekk Gaza Israël du ko nettali te ñëpp danañ loolu te fu mu nekk nii nag Israël li leen gën a ñor mooy dal ci kaw Hezbollah ndax seen dëkk yooyu na foofu yëpp Hezbollah lakk na dëkk yëpp soldaar yu bëri dee nañ foofu ñu fa dëkkoon yëpp génn nañ fa xuti fuñ dëkk te fu mu nekk ni iskul hubbi na seen gune yi mënuñoo jàng te ñu ngi bëgg ñu jàng soo xoolee opposition bi Yair Lapid li may wax Benyamin Netanyahu mooy gàcce gi Israël xam ci kaw suuf Benyamin Netanyahu moo leen ko teg maanaam seen sutura moo xaayoo Israël kenn respectatul leen ndax dañ leen jàppoon ne ñoo man ñëpp kenn du leen gañe Hamas toroxal leen bëccëg dara kam moo tax xeex bi fu ni mu dakk rek te Hezbollah nee na li mooy def du ko ba mukk te xeex bi dakkul fële ca Gaza moom li mooy def day jàppale Hamas pour moom mu bale mooy def daal Israël day bala mooy def Gaza sarka boobu la teg te fi ne Yaman Iraq Hezbollah ñun ñii ñëpp dañ def coalition ñëw baylu di xaar attaque te loolu Amérique xam na te adduna bi fi ne ni mu jaxee nii Ukraine Russia bët bi sëpp ñu gën a doy waar China Taïwan kenn xamul fu mu jëm Soudan a ngi nii di bërki démb 200 nit lañu rey ci dëkk boobu ñuy wax Al-Fasher diggante ñaari général yooyu nga xam ne tëj leen laay fan jël moo jaadu kon adduna bi fi mu toll nii jéem a wàññi problème yi moo gën da ko yokk te Israël ak Amérique bu ñu àndee dal ci Hezbollah musiba di ko gën a rëy yàlla na ci yàlla musal adduna